xam nga am na fan yi ci ginnaaw ci assemblée justement ci Bassirou Diomaye Faye ñu ànd fa benn vidéo mu circulé am ñaa xam ne dañu nekkoon di xaw a yuuxu pour am ñu koy tàcc. bon bi muy doog a dem. bi muy soog a dem am ñu koy yuux am ñu koy tàcc man damaa def tweet daal di ne gàcce la ci sénégalais bu nekk ngay toroxal sa président à l'étranger du ndamu sénégalais sa président dem étranger nga koy yuuxoo amuñu fa gisuñu fa benn réew bu ñuy yuuxoo seen président pourquoi waa Sénégal di am réewande ak xamadi ak ñàkk worma pour seen kilifa je l'accepte pas man sama président dama koo bëgg di ko tiitaroo. léegi ku d'accord lan nga bëgg mu def. mais lu tax buy yuuxoo président démocratie la lan nga bëgg ñu def. non mais pourquoi buy yuuxoo président. non Madiambal non loolu. non yow nangu nga loolu. non waxuma nangu. li ma lay wax mooy man jàpp naa ne nit ki lu mu nanguwul mais mu manifester ko. mais mën na ko manifester. waaw mën ngaa yor sa pancarte. est-ce que moom daf manifester ko New York yuuxu président bi la song ko saaga ko nañ def nañ ko fi Macky Sall toloxal ko fi def nañ ko fi Bassirou Diomaye Faye toloxal ko fi def nañ ko fi Ablaye Wade gis nga ko fekk ba mu war laa naqari bokk. mais xam nga ni Amérique moom foofu loolu du fa dara. non mais non mook naan ci ndox bi la ñuy yemale. non Sénégal rek ko fay def nag wax ma beneen réew bu ko fa def toroxal président amu fii Sénégal rek koy def bu amee nga di ma Sénégalais réewande googu waa Sénégal rek koy def réewande googu waa Sénégal rek koy def pourquoi ñu koy def te yeneen réew yi duñ ko def lu ñu ëppalee ñeneen ñi ci Amérique ku ko def gàcceel nga sa bopp man laa loo gëm président Bassirou Diomaye Faye warul dem foofa kenn di ko yuuxoo. ku ko mënta sargal tàcc ko nga noppi. nuñ ko nanee nuñ ko waree warul defee Bassirou Diomaye Faye ko warul defee Ablaye waruñu ko def Macky Sall waruñu ko def Abdou Diouf. ma jambal yaa ngi jambati ma jambal yaa ngi jambati ma dambal yaa ngi dambati. ma jambal defal ndànk. sawaay lii yaa ngi jaawale affaire yi de nekkul Diomaye président Diomaye leen doon yuuxu de est-ce que nekkul da ngaa jaawale man lii laa dégg xaaral ma woon la li ma dégg man lii laa dégg. traite yaa nekk nii ñoom laa ne Macky Sénégal la fal ngay Aujourd'hui aussi, c'est un mais moi, ne parle pas. أخلد ساري القلبس كيف حال؟ انت موجود léegi nag dama yaakaar na ngaa jaawale parce que nag ma jambu man président Diomaye bi mu demee New York lii laa dégg ñu di ko wax.
léegi nga ñëw daat nañu président Diomaye bu mu demee dafa dégg ñii di ko yuuxu ñii di ko tàcc sa waay bàyyil sa caaxaan yi xam nga la fa xewoon daaw ba fa Macky demee dégg nga ko te waxoo ko c'est jàmbal nee na dafa bëgg a nekk député pour am immunité parlementaire pour dossier yi nga xam ne moo war a ñëw ci kawam fi mu toll nii gars yu bari dañu bëgg a buruxlu ci assemblée bi pour nekk ay député pour mën a am lu ñu téye loo xam ne day tax maanaam balaa ñu leen di woo faaw ñu dindi seen immunité parlementaire coow di jug ñu naan demal ñëwal sawaay loolu du jàll. gars yi dañu war a voté de le 17 gars yi de bu dañoo war a jug massivement yeewoondoo ñun ñëpp songu bureau de vote yi gars yi le 17 boo leen jugul ngeen voté massivement ak doole. dina am ñu burux lu dugg ci assemblée bi te am na ñoo xam ne waruñoo dugg loolu nag li koy maye mooy taux de participation bi maanaam dañoo war a voter comme nu raw nañu voté woon ci élection présidentielle yi parce que ay élection législative élection locale yooyu dama gis ne askan bi dañ ko xaw a joxul benn farata te farata bu gën a doon farata boobu sax gisuma ko mooy yëkkati assemblée bi jox ko Diomaye ak Sonko gars yi le 17 ngir yàlla jug leen fajar dem ci bureau de vote yi fu waay war a vote jeen na fa teel a dem bu dee ci région yi la wala fu mënti doon teelal dem ñu daas fanaanal pour fatt ruq yi parce que am na ñoo xam ne ruq yooyu ñuy bàyyi ci la ñuy buruxlu kon buñ ko bàyyi génn leen ngeen dem vote ji gars yi dafa am koo xam ne nag maa ngi moom ba 2050 2070 incha allah rabbi bu ñu fi yàlla bàyyi du ma ko bàyyi mukk parce que waxam ji ba mu koy wax metti woon nañu lool moo tax du ma fàtte du ma jug ci di leen ko joxaan ngeen koy déglu saa yu Diomaye defee lu wuuteeg lam doon xalaat bu weesoo loolu tey incha allah rabbi grand théâtre ku ma fa dëgg neew massa incha allah rabbi mais gars yi seetaan leen vidéo bi. te yéen a ngi imaginer tey sommet G20 Poutine ñëw taxaw gars yi taxaw Diomaye ñëw mais attends faut pas rigoler quand même hein. Et je sais que les gens ils sont capables de ça. Il y a des gens qui sont capables d'aller voter pour Diomaye. Pour man ñooñu du ay nit c'est-à-dire pour man ñooñu ñi nga xamante ne pare nañ pour jël seen carte dugal ko ci Diomaye du ñu nit ñi normal. nañ ko wax rek nañ ko wax ay dof lañ. mais est-ce que nekkul na da nga est-ce que nekkul na tamit da ngay wax rek en tant que koo xam ne ñoom say adversaire. wallahi al-azim waxuma en tant que sama billahi wallahi taala waxuma li may wax nii ci sama xel laa ko jàpp billaahi bu demee woon noonu neneen doo ma dégg ma ne wotal leen aw léegi yow lu ma jaaxal mooy gis mais wotal Diomaye parce que maa ngi jégalu sax li may tudd turam parce que mais situation mais loolu la foog ma tudd turam mais sëñ bi dama lay wax dagaay imagineel rek Joe Biden taxaw Poutine taxaw gars yi Macron taxaw sa waay ñëw ñu ne kii mooy représenté Sénégal waaw loolu du sax. Ce thème de la présente session qui guide nos discussions nous invite à repenser nos responsabilités collectives et à nous assurer que les principes fondamentaux des Nations Unies, définis il y a près de 8 décennies, continuent de porter la promesse d'un monde plus juste et plus équitable. Mesdames, Messieurs, nous vivons dans un monde troublé, où les principes de la Charte des Nations Unies, qui prônent l'égalité, la justice et le respect des droits humains, sont chaque jour mis en banne.
Les conflits s'étendent, les inégalités se creusent et les crises climatiques aggravent la vulnérabilité de millions de personnes à travers le monde. De surcroît, nous assistons à une remise en cause inquiétante du multilatéralisme, à un moment où l'humanité en a le plus besoin. Le monde doit se regarder en face, sans complaisance. Les valeurs que nous avons juré de défendre sont piétinées dans plusieurs régions du globe. Que l'on soit à Gaza, à Tel Aviv, à Dakar ou ailleurs, chaque être humain est porteur de cette égale dignité. Une dignité qui transcende les frontières, les cultures et les appartenances religieuses. C'est notre devoir à tous de veiller à ce que cette dignité soit protégée et respectée pour chaque être humain, sans exception. Ce devoir est l'essence même des Nations Unies. Pourtant, nous constatons chaque jour que le droit international, ciment de la paix mondiale, est souvent violé. Des résolutions adoptées par cette Assemblée sont ignorées. En tolérant ces violences répétées, nous foulons aux pieds les principes de la Charte des Nations Unies et sapons les fondements même de cette maison de la paix. Jamais les fondements des Nations Unies n'ont autant vacillé qu'en ces temps de violence et de peur et d'incertitude. Si nous voulons éloigner le spectre de la guerre et œuvrer à l'avènement d'un monde meilleur, alors il est temps de changer les paradigmes. Il est temps de remettre l'humain au centre de l'agenda international, comme nous y invite le thème de cette session. Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs, nous ne voulons plus fermer les yeux sur la tragédie qui se déroule dans le Sahel. Des groupes terroristes sèment la terreur, pillent, tuent les populations civiles innocentes. Cette région, autrefois stable, est désormais en proie à une violence quotidienne, tandis que les Nations Unies, particulièrement le Conseil de sécurité, restent trop souvent inertes. De même, nous ne pouvons pas accepter que le Sahel devienne le théâtre de rivalités de puissances étrangères, dont les affrontements ne font qu'aggraver la déstabilisation de la région. Je dois rappeler ici que la paix et la sécurité de l'Afrique sont indissociables de la paix mondiale. Il est impératif que le Conseil de sécurité remplisse pleinement son rôle de garant de la stabilité internationale. J'exprime à nouveau la préoccupation du Sénégal face à la situation tragique qui perdure en Palestine. Des générations entières y ont grandi sous l'ombre de l'oppression, privées de leur droit fondamental à un État viable. Le Sénégal, en tant que président du Comité pour l'exercice des droits inaliénables du peuple palestinien, appelle à un cessez-le-feu immédiat et durable. Nous réitérons notre soutien à la solution des deux États, avec Jérusalem-Est comme capitale de la Palestine, conformément aux résolutions pertinentes des Nations Unies. Cette guerre qui n'épargne ni femmes, ni enfants, ni infrastructures vitales est une plaie ouverte sur la conscience internationale. Il est impératif que le droit international humanitaire soit rétabli dans toutes les zones de conflit et que les Nations Unies jouent pleinement leur rôle de médiateur et de garant de la paix. Mesdames et messieurs, la paix n'est pas seulement l'absence de guerre. La paix, c'est aussi la possibilité pour chaque être humain de vivre dans la dignité, de se nourrir, de se loger, de s'éduquer et de recevoir des soins. Or, aujourd'hui, plus de 750 millions de personnes ne mangent pas à leur faim et des millions basculent chaque jour dans l'extrême pauvreté. Ces chiffres éloignent de plus en plus le monde des objectifs de développement durable fixés pour 2030. Nous ne pouvons plus accepter que les mécanismes de gouvernance mondiale continuent de reproduire ces inégalités. Il est alors temps de rompre avec la logique du chacun pour soi et de bâtir un nouveau contrat social global fondé sur la solidarité et la coopération.
Ce contrat doit inclure des réformes majeures pour s'attaquer aux défis politiques, économiques, environnementaux de notre époque. Premièrement, il est impératif de sauvegarder et de renforcer le multilatéralisme comme cadre unique d'action pour la paix et la sécurité internationale. Cela passe par une réforme urgente des institutions mondiales, notamment le Conseil de sécurité, le FMI, la Banque mondiale, afin qu'elles soient plus inclusives et qu'elles reflètent les réalités géopolitiques et économiques actuelles. Le continent africain, en particulier, doit avoir une place plus importante dans ces instances de décision. Deuxièmement, il est temps de corriger les injustices économiques qui freinent le développement de nombreux pays du Sud. Le commerce illégal, l'évasion fiscale, les flux financiers illicites et les congés fiscaux abusifs ruinent les pays en développement, notamment en Afrique. Ces injustices doivent être corrigées pour permettre à tous les pays de participer pleinement au commerce mondial et de bénéficier de la croissance économique. Troisièmement, il est essentiel de garantir avec détermination et d'agir avec détermination contre le réchauffement climatique en respectant le principe de responsabilité commune et différenciée. Les pays industrialisés responsables historiques des émissions massives de gaz à effet de serre doivent intensifier leurs efforts pour financer une transition énergétique juste et équitable qui ne pénalise pas les pays en développement. Nous devons impérativement protéger notre planète sans sacrifier les droits des nations les plus vulnérables à poursuivre leur développement. Quatrièmement, il est nécessaire de rompre avec toute tentative d'imposer des normes civilisationnelles unilatérales. Depuis son indépendance, le Sénégal a toujours défendu l'égale dignité des cultures et des civilisations. Et cette diversité doit continuer à être la base de la coexistence pacifique entre les peuples. Aucune nation ne devrait imposer aux autres ces pratiques ou ces valeurs comme normes universelles. Le respect des différences est le fondement de la stabilité et de la paix dans le monde. Mesdames et messieurs, le Sénégal est fermement engagé dans cette voie. Nous avons choisi de bâtir un État résolument tourné vers le développement durable avec des initiatives ambitieuses dans des domaines tels que les énergies propres, la souveraineté alimentaire et la gouvernance transparente. Mais nous savons que pour réussir, nous avons besoin de l'action collective et de la solidarité internationale. Aucun pays, aussi puissant soit-il, ne peut relever seuls les défis qui menacent l'humanité. Il nous faut donc agir ensemble, unis dans la diversité, pour construire un avenir où la dignité humaine est respectée, où la justice prévaut et où la prospérité est partagée. C'est par la coopération et le respect mutuel que nous surmonterons les crises qui secouent notre monde. Je vous remercie de votre aimable attention. dafa doy pour que rongañu baadoola continuer di siim cerey buur wala cerey koo xamante ne am na xaalis am na daraja ba pare. C'est fini tout ça. C'est fini tout ça. Je m'adresse singulièrement à cette jeunesse. Singulièrement à cette jeunesse, prise en étau, angoissée par un avenir sans horizon, minée par le chômage et la honte de ne pouvoir se réaliser et aider ses parents, engloutie dans les océans et le désert, à la recherche désespérée d'un hypothétique ailleurs meilleur. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté,
de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju jat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankatu yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fag tàmpaŋub waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz